marché bi. yow premier jour koor gi weer naaju tàng de doo mooy jàmm ngir yàlla yow sonal nga ma. Poté Ben damaa bëgg ñu waxtaan Poté Ben ni ngay solo baaxul ba beneen bi ci topp mooy fii nga jëm nii dafa mel na baar ba nga jëm nii premier jour weer koor yow mii ni ma la xool dafa mel da ngay naan wóor yow bakkaaru ndax weeru koor dañ ne da ngay maam te yow da ngaa maandu man naa déw ma ci baar man dama ñëw changé sama garde-robe li garde-robe maanaam damay dugg ci bitik bi changé yére changé tubay changé daal bitik bii nga dugg bitik bii man maa dem ci VIP bi ndax damaa xool premier jour weer koor bi te am na ay ganaar damaa bëgg a xool ba xam dina ñu ko yokkee kër ga dinaa wax benn affaire waaw yaa ma yablu ci kër ma xale jigéen nga xale jigéen kër ga étudiant yi étudiante yi booy bi démb wax na ma lu ma métti nee na ma góoru mbootaay nga góoru mbootaay nga di yow yow boo moytu yow fii daal nar defar xam nga nga nekk góoru mbootaay gis nga jigéen boo ko bëggee da nga koy jaay la classe waaye jigéen boo ko bëggee mel na Poté Ben mel na kuy peinture jël ko muuxu jigéen boo ko bëggee man sax su ma waree nengeñ benn étudiante dafa am nu ma koy nengeñee yow sa xarit ci booy naa leen nengeñ waa baax na ñu doon dem. waay VIP tey am naa gan koor gi tey daal dafa métti waaye gis nga de man de moom VIP naa la waxal ñaar de man ko yéen ci koor ak ren gi man métti hey VIP baa ngi dem VIP man kilifa war di daal baa bi nag man damay ba sa place de maa ngi nii maa ngi jàmm naka koor bi mi ngi dem naka premier jour weer koor bi gis nga de xale yi jigéen ñi tey dafa naaj kay tey moom da ngaa naaj da ngaa war a wàcc nag yi dem mu yàq affaire yi c'est que xam nga mooy bàyyi ba suba incha allah damaa indi baas incha allah daa war a wut baas nag di ko monté waaye maa ngi namm la damaa doxoon nii dem ba keppaar ga man a xaaral ma dem seet sama waaj demee da nga fee bëgg dara rek moo tax waaye bëgguma dara soxlawu ma dara ndax xam nga yow kër ga ngay dogu si te tey le premier jour du koor nii moom damaa rey ganaar rek ñaari ganaar laa rey jéem a xool ni mu ko la jëndee danañ des yëpp nopp mais Dakar gi yee yaa ngi doog a ñëw moo tax man la da ngaa bëgg dara yow bii yow da ngaa bëgg dara da ngaa bëgg dara waaw kon baax na sinon yaa ngi si jàmm ay jàmm kay ñëw rek ma bien bien waaye gis nga bien bi bay bi VIP ñëw ci banque bi kii soble lay jaay ak laaj mi ngi nii xàmmee woo leen ko trépédo bi waaye yéen waaw waxuma lool da ngeen di jënd si wala waaye yow déggoo li ma la wax fi mu ne nii poobar la ñuy jaay laaj soble ay daqaar yooyu la ñuy jaay ay kii waaye yéen loolu ngay wax ci banque léegi loo ci bëgg léegi yow VIP merci nga ma y a pas de sous métier waay si métier bi nga yor bu ko xeeb ki da ngay fier ci li nga doon bu ngeen wax yow ko ci yow war taxaw tàngoor ñu ngi bëgg rey fi mu nekk dañuy di jënd boo leen di jënd lépp boo leen jënd ngeen def seen bopp lan la da ngeen di jënd wala jëndoo leen VIP jaay sa petit pois jaay say poobar say daqaar say soble xam nga premier jour bi moom boo fenee man ngaa naan ndox te xam nga ne woor wàcc na laal leen dem ñibbi bu demee kër ga toog